alhamdulillahi ma sant yàlla julli ci xayrul xalqi rabbun jalla alhamdulillahi ma sant yàlla julli ci xayrul xalqi rabbun jalla wa ba'du maa ngi taalifal maymuuna mañ naa sa xiira waaye mag la moona mooy bindu Seexuna Xadiimi caat ma moo na ko boole mag nga jox ko war ma mu boole mbooti daaw ya ak yu caat ya doon njaboot ya nekk tey bandir ya ndax tey ba moo di wàllu kër na jaayam ñoom nit yi sunna lañuy sell xam-xam ku sell aw doxin ku yaatum lef la ci yoonu Cheikh Bamba ku rëy ak may la wallaahi aw sasam ci tool bi booyul lu mu war a def ma nga ca kooka yeesul am na ngërëm ci yàlla ak yonen ba ak i magam am ngërëmal Cheikh Bamba ku mësa toog ci jal bi dib xalifa moom moom ma koy ànd te naw leen deefa boole jëf ak wax ak di dox ay jéego yuy rafetal lum sumbu ngeen diisoo ko déggal nga say mag yow te yaa ngi leen topp te it ndigal lu ñëw nga man ca ñépp sama yi naw nañ la wóolu nañ la bayloo sa xel ndax bala ñoo jëf woola ne la danoo bëggoon a sumb sangam yow loo ca xam nga dalli nangam nangam te loo ca wax duñu ko sikki sàkka duñu ko xiira sa xalaat la sàkka ca jamonoy Cheikh Moustapha ba saalihu lu ñu fi jëf yaa nga ca biir di yuslihu Cheikh Moustapha may awwalul xalifa soppal la lool tag la ci peggam uuf la Cheikh Fallu it bëgg la lool doy loola xamoon na it ni nga jubóo buur yàlla ni daana ñëw fi moom di sàkku ak pal mu ne ko waaxul soxna may dalay fal falee ko yokku ay garaat ak daraja sange la nag pexe yi jóg mu aar la ca sa cër la lii ma wax ku weddi laajal waa nguur gi ñoom xam nañ la duñ la féexal ma del si waat ca na mu ànd ak mag ya ci rafetal sooga ñëwaat ca may ya Cheikh Abdoulaye aadi yaa doon waayam mu naw sa jëf fonk la lool moo am jom ba noppi ngeen dëppoo ci wàllum njàmbaar ak amu fit gëmuk dogal du ngeen ñaar Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke yaa doon wettalam ci biir xolam fu mu la seen mun ñanam Seydina Saaliwu mi fi sun kanam yàlla fi ak bu lool te wér jiite di dem yor na xilaafa gi di dox ngeen ànd fu mu geesu gis la sunu xol yi sedd doy nga ko doy loona la loolu doy na doy ngeen nun dongo yi kon nag doy na Cheikh Murtada mi di sa mag di sab xarit taxawu lool diine ji seen ànd rafet yàlla na ngeen fi sax lu yàgg yàgg fi sun kanam ba seen mébét yi yegg sab taxawaay diggante Tuuba ak Daaru rafet na lool sa def yi yëpp a taaru Cheikh Awa Balla Mbàkke am nga ngërëmam moom it mu làq sa ngërëm ngeen am ndam man bàcc maa ngi ñaan ci képp kuy murit fun jànge alxuraan wala xasaayid nu bokk ñaan jabootu Seyxu Bamba yàgg fi lool ci darajay yonen ba ma jaaji waat wax lay jëfam ci yoon wi la ma ca xam ñaan yàlla guddal fan wi moom li mu ànd ak ay magam liggéey ko teewul mu beru jëf fi lool xam ngeen ko yokku na yàkkale na dolle yeesal yow soxna Maymuna sa nawle yombul góor ak jigéen mag ak ndaw naw nañ la ci saw doxin murid yi gëm nañ la yow sab liggéey ci yoon wi humpul kenn
wallaahi tey sa cër bi diis na gan kenn ne moo dam góor ne dam nga góor ña laa la jat jiitu nga it jigéen ña yoon wi nga soobu doora wante mbër ya yaa nga janaari góor ya den mbayaare sanc nga ay daara tabax ngay jëndi yare nga sa baax geerandi daarul waxaat ndox mag taleen ba ñëw na jàkka ja ak lamp yekku leer na sos nga ci mboolem réew mi ay dawaayir ñuy dajaloo di xasida kay sikkar pas-pasi xol lañ yor di roy ca lamp ci ak murit sa jëf yi dañ na fépp sanc nga daara te kër baawoo baab yar nit ña soppi leen ba seeni xol laab bëggu ni dag manuk dana teral ko ci xeeti bernde bul yëmin nga jox ko foo seene gan dem nga ba ñepp xam ko bayal saxar kanam fa saasaree ko waa kiri moo day fa ba way wa hagg ba saasatul fa jiga yaa ko dégg defar nga góor defar jigéen mag ak ndaw yow koo taxool du rëy du réew sa kaabew jàngale nga wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal weeri nga wootee dem ci mboolem weeri guddi ga it moo ko mboolem guddi foo tuddee laylatul xadar ci réew mi xel yépp dem ca soxna may fii saw mi gëléem ya ak gàtt ya ak ganaar ya ak kabe ya ak ataaya ya ak foyteef ya xeewal ya ñëppoo bay na Tuuba Daaru jàll ba jaareen ñëpp bokk waaru daare sëriñ Mor Mbar ma feeru Jurbel bool ya day wàcc ba daare kaamil dañuy fanaane jàng alxuraanu ñeley durus ñele di daan ñi daanu ñele di jàng ñaan di tudd Yàlla ci seen kurus ñele di julli naafila noonee la ñuy fanaane guddi gépp ba ca fajar soxna si ñaanal ñépp ku fa fanaan si guddi gi ba bët set am nga xadal xaajaati say bakkaar set képp ku def si guddi gi benn dërëm wala ñu xam wala mu yéene ci xolam dana ca am saadatu daarayni te xéewala aarayni wan naarayni wallaahi Maymuna mayam yee ëpp te xeel ku teew ci guddi gi ngir sopp yow soxna Maymunatu bintu Xaadim yaa man ca kaw yaa man ca biir yaa am ndam yow soxna Maymunatu bintu Xaadim yaa man ca kaw yaa man ca biir yaa am ndam yow sa ndimbal daj na ci biir ak biti kon noo ngi nii soxna si bul nu fàtte moo tee ma xam mu way man fii laayam waaye jaloorey soxna may ma ngay dem yàlla nu ànd ak moom di dem lu yàgg te yàlla def mboolem njaboot gi àgg te yàlla boole mboolem barke def ko ci baale Moodu Mahfuus Mbakke ñu gudd fan mucc ci mboolem ndog yi ak ndab yi ak luy gaare fahraacat yi ci barke Seexu Bamba ak Maam Ceerno ak seeni kàngam soxna may tëflil nu amiina amiina leen amiina ci darajay Muhammadul amiina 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 nu wax amiina ci barke Seexu Bamba ak Maymuna Sëriñ Amar Juuf jàngkat bu mag la bu sopp soxna si tey saadix la moo ma ni tee nga jóg liggéeyal Bamba dees na wun gërëm ci way Masamba tafas sebril yoon fasaasa fii zaahirin wa baatinin la baasa kon maa ngi fas-fasal murid yi yëpp ak jàngkat yi ak déglukat yi yëpp képp ku fekk jàngkat muy jàng way lii nga jox ko sab dërëm doo bank yàlla nu yàlla may ngërëm ak barke def nuy murid yu ñu nangul fa Mbàkke
bi jaayi Seexu Ahmadul Xadiim ak darajay njool Makka may maxduum bi jaayi Seexu Ahmadul Xadiim ak darajay njool Makka may maxduum bi jaayi Seexu Ahmadul Xadiim ak darajay njool Makka may maxduum bismillaahi ci barkeb Seexuna mi nu gën tey xaadimal Mustafal Muxtaari xettilinu bismillaahi ci barkeb Seexuna mi nu gën tey xaadimal Mustafal Muxtaari xettilinu weer wi di soppeek borom Tuubaa di xëy bëgg a dem te doon mbégam bim liggéeyam dem gi metti nanu weer yi bu feeñaa borom Tuubaa du noppalu ngir day kër-këri jaamu buuru buur yi gindi nanu bi laylatil xadri mbootum weeru koor wi la nuy dagaane Seex Bamba seytaane ñoñam sorinu noo ngi yaramtalu tey yoppoolu tey fi bikoo kay yox-yoxee kay ragal bis penc làq nanu Seex Bamba làqunu fii dunyaa wa aaxiratin ngir yaa di sang bi nuy saw jaam te fagguunu te bul nu jàppe sunuy jëf nag nu jàppe sunuy xol Mbàkke Balla defal nii ndax te farluunu faral nu mbooleem sunuy bàkkaar ci ak woyefal akum ñeewante ci weer wi xëy te jàlle lenu te bul na xee na nga teeyal bun dëngee nga jubal bun tilimee raxasal ban set setaale wunu yokkal nu fan yi te naatal xol yi dolli sunuy wërsëg mu doy sëkk te njaamoo ko dimbali nu ci darajay weeru koor wi Bamba daala xasoo di bégle tey dundle kay waare fàttewunu tey tagg xayral